man julit la talibe yonenti bi la même Isa ibn Maryam masna ko yenul mbusum billahi alladhi la ilaha illa hu lolu bari wul katolik bu ko defal waw ah lolu ken musuko gis ken musuko gis patan ko nan ni res yeuf chaxan rek la yeuf chaxan rek la to koku doxul